bismillaahi mina shaytaani rajiim loolu neex tàyyeel wala fas say loxo ak sànq sa dund ci lu amul benn njariñ jàngoro jot day lor la xamal ni waxtu nit ki lu seer la kon nag nanga ko jeexal ca la gën a seer wala ca ka gën a seer te mooy yàlla subhaanahu wa taala bu fekkee yàlla dalaa natoo mbég ci bànneexu àdduna wala matérielu àdduna bii nee na nanga ko saafaraa ci sa kanam di ñëw dafa am yoo xam ni kenn mun ci mucc muy dee ak bàmmeel ak dekkeewaale say jëf kooku moom kenn mun ci mucc moo tax mu ne bu fekkee dangay dem ba matérielu àdduna bii moo lay bégloo àdduna ak noflaayub àdduna bii nanga ko fàttaliku yii di ñëw sa kanam te kenn mun la ci tax a mucc muy feebari dee sukkuraat ak bàmmeel ak pang ba te ngay fàttaliku yi nga gàttañ lu yoo xam ne mënoon nga cee def lu baax te mu raw la bi nga amee wër bi nga amee ndew bi la yàlla may wërsëg lépp nga waroon cee def lu baax te faat na la te ko fàttaliku jéem koo dabaatal mu la bul jàpp ni mukk na suñu borom subhaanahu wa taala dalaa fàtte déedéet fàttewul la de dalay muñal rek walla fi sàcc bu du raw jot a yàqe nelaw walla tax si dama laa xam ne naa salim fàttewu ci kenn moom kay dara ko istidraaj la muñal rek kon nag foo toll del sàkku njéggalu yàlla mu ne nag amma isa aminta ndaal ndéem wóolu nga min makri ilaahi ci pexam buur bi fa saaka loolu tax jiirun ak dëjjëtle la xale ci yàlla laa seexatu leen dud lool bul yoolu mukk ni mucc nga yow lu mën a xew dara munta xew mucc rek tàbbi aljana rek dara munta xew nee na loolu ak dëjjër la de bu ko def mukk ma xamul Seydina Abu Bakar la wala Xaliyun kum ci doon nee na sama tànkum ni jor bu duggoon biir àjjana te càmmoñ bi ñëwagul sax wóolooguma sama bopp ndax xam naa ko mu ko seqal sañ na lu ne kon nag bul wóolu mukk ni mucc nga jaam bi kay dangay boole ñaar del yaakaar tey ragal boo demee ba nga xam ne yaa ngi ci wàccaay nga lëngal yaakaar ja bay na xaf war a jaa noonu la jaam bi doxe waaye bul jàpp ni mukk dangay alku laa taqnatoo min rahmatullahi ji alquran wax waaye nag bul jàpp ni mukk dangay mucc xamal ni bu ne mën naa am parce que ki nga ko seqal sañ na lu ne moo tax mu ne amma isa amintan daal ndéem wóolu nga min makri ilaahi ci pexem buur bi fa saarikul tax jir ak day jëlle la xale ñum laa siwaa du leen dul moom ñu ni amal xunuutu ndaal naa ko nag maanaam yaakaar yow mi kenn mënatu laa tax a mucc waaw da ngay dégg ñu koy wax sax man kay fa ma jëm xam naa ko déedéet nit ki bu fekkoon dundam gépp da ko mooy ba mu des benn waxtu bu tuubee sellal ko yàlla jéggal ko am na benn xadis bu ni bu fekkee jaam bi def na ay mooy yàlla yu toll ni asamaan ak suuf yàlla vérifié ko benn bokkaale yàlla nekku ci jëlal àq yàlla ji di ko jox kenn suñu boroom jéggal ko kon moo tax mu ne amal xonootu ndaal naago ci yërmande yàlla fa tafakkar na ngay xalaat wan sota nga xoot fii si xaati raxmati ci yaatu ko wërsa yaatu yërmandeem ja moom yàlla tax bi kon nga làq ba chara mbégte saa foo defee bàkkaar ba yaakaar yow mi mënatoo mucc da ngay xalaat ni yàlla day ku yaatu yërmande la ku yaatoo yaatu yërmande la benn waxtu sax sa dund boo dundoon téeméeri at mooy yàlla yépp benn waxtu ñëw nga tuub bu sell suñ boroom jéggal la lool la nga defoon ci ñaawte yépp xoolatu ko waaw ndax fii saxati raxmati yàlla ko inna laa wasiu raxma mu ni am maa xam maaka ndaal sa ngumma nag xan xuyoo bi ko walif say ayib maanaam say sikk maa ruxeeti xay bi naas yi ànd ak gis sikki nit yi maxamaa waqaa saa yu tàbbee fastir xumoo na nga leen dogal ngànt was turta ngay sutural xalim ñoom nit ñi abadan faw boo ko defee de yas tur kon sutural làkka ñeel alxawrata sikki ja wala ayub ja ràbb ko sa borom xëddan ci ëllëg saa foo gumbaay say sikki bopp bëgg xool sikki nit ñi
loolee na nga leen na nga ko gàntale nit ñi, na nga leen suturaal te yàlla tax, ndax ku leen suturaal yàlla subhaanahu wa taala suturaal la. am na xadis bu ni texe ñeel na ki nga xam ne ayib boppam ñeel na ko wëlif ayib nit yi. waaw nit dangay xool say ayib jéem a xool noo ko saafaraa, waaye nag bëgg wacc say ayib ba pare di lu ñu te ayib nit ñi di ko weer ci mbedd mi, déedéet. te gis nga xadis ba ay alquran la mu wax ci suratul Ahzab, ñi nga xamante ni dañuy gëstu ayib nit ñi di ko tasaare ci biir jullit, yàlla neen dinaa leen mbugal mu metti te ci àdduna lay tàmbalee. te gis nga dëkk bi léegi émission yépp li ëpp ci émission yi lan lu ñu te ayib nit ñi di ko teg, waaye ay feede weer ak lu ne, te loolu lépp lu sharia xaraamal la. nit ku ne sa ayib bi bopp na la doy sëg, te nga jéem wut noo ko saafara. kon nee na hadiis bu ma ko waxoon, man satara musliman satarallahu fi dunya wal axira, yonent bi nee na ku sutural ab jullit yàlla sutural àdduna ak alaxira. kon sëriñ bi nee na nga bul gumba mukk say ayib ba pare di xool ayib nit ñi, dangay gumba ci ayib nit ñi te xool say ayib te jéem wut noo ko saafara. loolu mooy li baax. mu ni amma dawaa u xubbi si dunya, naka saafara sopp si li àdduna, bu la yàlla nattoo nga bëgg àdduna, allati àdduna ji nga xam axiratun lu xeebu la, jiddan lool sax la da si millate fa borom diine ja, dina fa fikratun na nga xalaat fii xissatil xadri ci booy fukk dara jaam ja moom àdduna, ba fii fanaaxa ak jeexam ko. bis bu la yàlla nattoo nga bëgg àdduna si nga xam ne dafa xeebu lool, addis ma nee na buñ ko peese woon ak laafu yoo wat ko, waxuma la yoo de laaf wax la gën a ñàkk solo. yonent bi nee na buñ ko peese woon ak àdduna laafu yoo wat ko, kon àdduna amul solo. nee na nag bu la yàlla nattoo nga bëgg àdduna, na nga xam ne àdduna jiite lu oyof la, lu ñàkk solo la, te luy jeex la, te luy jeex neexut. moo tax mu ne ayna jamiu salaf, ana mboolem ñu baax ña ñu yiw ña, wa ayna ma ana la nga xam ne jamoxoo dajale woon nañ ko minal xuruudi ci ay xeeti marchandise, anam wala xay ni ak kee, ana seen compte bancaire, ana seen coffre-fort ya, ana seen wurus ya, ana seen jamaaya yañ dencoon, war na xami ana seen juru kër yi, ana xar yaag nag yaag bëy ya, yooyu yépp baadu alku nañ jumaxa mboolem seen. kenn du la wax anam, sey nañ, seen alal sey nañ, ak alal ji ñu yoroon yépp dem na. kon àdduna amul solo. moo tax mu ne wa annaha ndaxte moom àdduna lay sa déet la naa di ñeel daara xaraar muy kërug sax. àdduna kërug romb la, wala suñ ci man àddunyaa daaru mamar wala yow man aaxir daaru maqar. àdduna kërug romb la, àllaaxira mooy kërug sax, luy sax luy jeex ak lu dul jeex na kenn du ko yemale. kon sa yitte jëpp na nga ko jëmale ca àllaaxira. fii ab jaaruwaay la, boo demoon bu yilif àdduna bépp, bis boo xalaatin danga fi jóg dootul neex. kon li mat a góorgóorloo rek muy ëllëg yow man xeyam, moom rek moo mat a sonne. moo tax Sëriñ Tuubaa ne wa annaha ndaxte moom àdduna lay sa déet la naa dañu daara xaraar muy kërug sax, ba li fi nekk innaha nag moom àdduna daaru moom kërug yitte la, wattiraar ak kërug lor, kërug njàqare wala kërug lor. moo tax fal xaaqilu ko am xel dëgg-dëgg te yeewu, àll si mooy ki nga xam ne naxaa jubla na daaru xaraar kërug sax ga. ki am xel te yeewu mooy ki nga xam ne programme alaaxira la yor, waaye gàtt xel mi ngi yem ci jël sa dund gépp bëgg ko yemale ci àdduna, nu sa àdduna jage te sa alaaxira du jag. loolu nit ku dese rek moo koy def, nit ku dese moo koy def. moo tax mu ne kon mujtahidan na nga farlu fii kulli layli ci gépp guddi, lépp loo mën ci guddi lu baax, bu nit ñi ne la waral fasu ñalgul fas wi lëndëm gi, naafi la ca loo man wanaari bëccëg gi noonu, loo ci mën ci aw yiw rek defal. lii mooy programme àllaaxira. waaye bëgg a dajale àdduna rek, te yow ki gën a doy waar nag mooy ki nga xam lim ci dajale lépp dara lew ci, lii muy dajale lii muy denc nga xam ne lépp alalu jàmbur du àlla, kooku moom moo ci gën a sànku, moo ci gën a sànku. xam ne yow lii nga yor lépp moo ci dara, alalu jàmbur nga dajale toog ci, lu mu lay jariñ, lan nga ciy def, amul solo. kon àdduna du kër luy jeex, kenn du ko jox jenn yi tëj yi. dangay seet li nga xam te ni mooy kërug sax ga, nga góorgóorlu fa, yaatal fa sa yitte.